yeumbeul sud école privée Mamadou John. Actuellement nak ay nit Amadou Hott ñi ngi voter ci siège Amadou Hott da xamuñu fa ben bureau bo xamni ci ni nek na fofu voilà ku meuna nak alerter les autorités de l'opposition ñu ñëw tek ci loxo légui ci ñu gëna gaawé nañ ko def parce que mi ngi bëgg jéggi dayo ñi ngi voter ci siège Amadou Hott da xamuñu fa ben bureau bu fa nek te ñi ngi fay voter nak massivement donc lu ci nit meuna partager ñu fexé mu yaatu voilà ñi ci meun wax dara ñu wax ko ci quoi ñun liñ ci man moy li rek yëgalé ko ñëpp yëpp voilà yéna ko gissando ñoo ngi ni école baangi né première ki bi 8 bureau fa nek fi à partir de 9 12 ba benen bi ñu ko sax ara mu xol ko voilà ba 17 donc ku ci mëna alerter autorité yi mu alerter len mu gëna gaaw